yàllaaw yaa man la. alhamdulilah na sant yàlla bu baax bi ñu boole boole Sëriñ Tuubaa ñuy cër bu ma fekk tey kaw foofa kaw ak doon alaxira man sant bu baax a baax a baax nag sant Sëriñ Tuubaa rek sant Sëriñ Tuubaa سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء واذكرته المقدمات ربيا asalaamaaleykum wa rahmatullah di jërëjëfal Sëñ Tuuba émission bi moom xam naa ne fukki at ak juróom de mat na ko suñu waajur yi gaañoo ba léegi ci lañ tàmbali di def bés bi ànd ak Sëñ Xaadim bi comme ne ko Sëñ Xaadim di waxee toujours ñaari ma faatuwul Bichri yi moom Sëñ Muntaxa moo leen boole tuddee leen benn bés bii di ma faatuxul Bichri ànd suxali njaareem bii di ma faatuxul Bichri soppee Sëñ Xaadim gi jël taxawaay boobu rek xam ne liggéey Cheikhul Xadim la rek ñu def yëpp muy benn rek ku ànd suxali njaareem jotee ñu dem bu soppee Sëñ Xaadim gi jotee ñu dem nekk ci liggéey bi rek te Sëñ Tuubaa rek tax loolu moom baaxum borom bi la rek ko gërëmee suñu waajur yi wax na yàlla yokk seen leer nañu yar ci lislaam yar ñu ci taalibe yar ñu nag ci dugub Sëñ Tuubaa sama baay biñ nekkee tuutaanke daan na wax ne moom maamam daan na ko wax ne dina am jamono kuy ñëw kooku bu ko ñëpp gëmee rek àddina ji day neex bu ko fekkee tamit rek booy boo nga daal di ko gëm muy Sëñ Tuubaa kon ñun dañu ko xibaaral boobu ñu ngi nekk tuutaanke moo tax ñu jàppal liggéey Cheikhul Khadim bi boole wuñ Sëñ Tuubaa ak len nag Sëñ Tuubaa ak len bés bi moo dama ko bokk ak samay rakk bokk ko samay mbokk bu bés bi jotee nag moom dinañ ci def lu ne ñu dajale ko nekk benn xalaat mooy ñaanal suñuy waajur bi nag di ci santaale borom bi daal li moom sant borom bi la di jaajëfal Serigne Touba waaw di wax jërëjëfal Serigne Touba loolu moom mooy waral bernde yeeg buñ jàngee alxuraan bi ngoon ñu jàng xasida yi def ay bernde di doo mën a woon nit nag te defoo bernde li yónni mu nit moom loolu la baaxoo te bernde yi moom tamit du diis suñ ko parce que dañ koy bokk ak mbokkum taalibe yi ñuy def lu ne rek ñu ngi koy sante borom bi ma faatul Bichri moom di leen sant rek di xale yi gis nga rek lu ñuy def rek dañ koy ànd ak man te mbégte lañ ciy ànd rek suñ nuróolee sax su ma solee benn yére sax dañ naan bàjjen yow waroo sol benn yére luñ sol lañ war a ànd rek di ko sol man ñun dañ lay bëggee xale yi mënuma leen a fay dama leen di ñaanal fan bu gudda ak wér waaye lépp Sëñ Xaadim la maa koy ñaanal fan bu gudd ak wér ànd bi dafa yàgg lu mu wax ci man rek ci moom la nekk koo àndal fanweeri at du benn fan moom mosut a changé saa yu ma demee Touba dama jógee sama kër sëriñ ba dem këram da ngay defe ne moom mooy sama sëriñ di kër ba ma fay am sama makkaani bopp la ma jox xam ne sama néegi bopp kon xam nga ne moom mënuma koo fay dama koy ñaanal fan mu gudd ak wér géen jooro yàlla lafal ko catta lafal ñu liñ bébét daal ci liggéeyal Serigne Touba bi rek ñu ànd ak moom Poroxaan moom suñ Poroxaan di gis nga si moom taxaan li mu ko wax da nga am xaas sa soxna si moom it mu jox ñu liggéey bi nga xam ne buñ fiy jógee dinañ dem si kémte lay kàttan wut ay koddaay jënd ay yére buñ demee ànd ak moom it mu ciy def lu rëy dina jënd ay dugub dina jënd ay dàll omo maanaam buy jege rek Sëñ Muntaxa da ko naan lii la daara ji soxla rek ñu yóbbu ko fa kon ñu ngi koy sant moom it rek di sant ñëpp rek di soññ ñëpp rek ci Porokhane lu ñu am rek nañ ko def ci Porokhane la 2 février incha allah ñu ngi koy waajal yal nañu ci yàlla yóbboo jàmm rek
wér ak wér la barke yàlla wérante barke Cheikhul Khadim barke xasida yi barke sama jaara di gërëm rek sama càmmiñ bi ma bokkal nekk ci kër gi fii mënuma koo noppi di ko gërëm maa ko mag waaye dafa mel ni mooma mag moo ma yoral samay njaboot bu ma demee Touba am fa wéerit ma am benn xalaat kon maa koy gërëm di ko sant di gërëm képp koo xam ne rek da ngay bàyyi sa soxla di ñëw fanaan ak man ci bis bi maa lay gërëm di gërëm sama rakk yi yëpp ñi nekk fii ñi nekk bitim réew samay doom ñi nekk fii ñi nekk bitim réew ñëpp maa ngi leen di sant te di ñaanal seen Murtada Jóob yaram bi daa xaw a sutante moo tax bési suba si sax seen xaadim da koy dellu ñu dem jàng ba ko waaye ñu ngi koy ñaanal yàlla nekk asakay yaramam bi mu wér tawfiix ba mu ñëwaat rek ci liggéey Seexul Xaadim bi ñu doon am. soxna Alimatu ay seede yu rafet pëstéefam ak taxawaayam ci lu baax te wax ji jenn rek la mooy soxna Alimatu foo gis lu baax fii ci dëkk bi ñu di ko woote rek ma nga fa du toog yendal du fanaanal ngir bis yi fii am bu ci wute benn bu amee ak tal am na ku ko wax léegi ci biir ni bu fekkoon ni dañuy leblante moom bor bu ko nit ñi fayee borom kenn du xaj fii kon nag jëw moom bi ci baax mooy bi nga xam ni fekk woo ko te ko koy wax mu wax ko ba dëndam tàng te am na loolu léegi ci kaw yaakaar naa am na ñu fa seere seere yoo xam ni dara fekkewu ko kaw am na soxna soo xam ni ñu ngi ci jotaay bi foog na mbaa dem na joxe ay seede ci kaw seede yu rafet rafet ak waa daayira yëpp moom itam ñu am ab diggante mooy fii ba mu fi ñëw 91 laa fi njëkk ñëw ci dëkk bi ba ñu yàlla xamalee ca at mooma ak tey jii teqali ko wuñ fi mujjee ne buy ñëwee Touba sama kër lay ne am na fa néeg dafa ne ba mu soog ko man mii ku ma xam-xam ne ni kër gi moo sama wàccuwaay maa ku ma àndal ak fu ma mën a jàngi ci dëkk bi fii mooy sama wàccuwaay bu ci yemoon doy na sëkk mu tuddee ma doom fasetam doomu ma ko jur bàyyi la ma doomam muy am caatam maa ko maye loolu yëpp di ay cër yoo xam ne bu ñu doon ni ma ko waxee léegi bu ñu doon fayante ay wóoru mënu ma ko fay li ñu ma def moo tax nag bis bii moom saa bu jotee lu ma am ak ku ma am bu ma sañoon bi may jógee Touba nii ñoom sëñ Maam Cheikh def laay def ay kaar laay jëlee Touba ànd ak ñoom ñëw fii ak lu ma am ndax kat Cheikh Moustapha borom way yi ñu doon wax moo waxoon ni as gor gënewul moroom jëloo toll ni mu bëgg la téye boobu wax na ko ba tàyyi kon nag ñii di ma Faatihul Bichri ñii mënuma leen a fay ñoom sama nekk fi sama wóote waxtu wu ne ñu ngi daayira àllarba ji nañu daayira ngir yàlla ak suñu jëmm ji di dem daayira fu sore sore man ma nekk ci Tuuba ma naan sax ma nekk sama yitte at mu ne ñuy dajale addiya ju bari di ko indi di ma ko jox di ko jox sax Mamadou Mountakha Poroxaan fa man la ñuy wàcc nekk ci liggéey bu ñuy dellu ku ci ne la nga solo doo ko bëgg a xool ngir tilimaay kenn du fa sol yére nekk ci liggéey bi kon ñii moom ma leen a fay Sëñ Tuubaa laa leen bàyyeel mu fayal ma leen Yàlla taxawu leen te sàmm leen si lu bëgg yàlla na leen ko yàlla defal maa ngi nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne yëpp ñëw nañu fi te fekk ma ci kaw ñu nuyoon te saafante ñu ngi ci ñenn ñaa ngi ci jotaay bi ñenn ñi yeewee ko ne jëwriñ Maam Cheikh Faye ak kuréel ma Faatihul Bichri bii ñu ngi leen di sant bu baax bis bi mënoon naa doon rek xëy na benn bis ngeen ñëw ci bisub ma Faatihul Bichri bii bu jeexee ngeen dellu ndax yitte yi bari na ay jigéen a nga ci ay borom yi yitte leen yow mii ba ngay jógee Dakar keroog maa la jiitu Kaolack nga ñëw ak coono yu bari ak ñi nga àndal nes tuuti kaar bi ñëw
kenn nelawul moom lañ toogee di waxtaan ba dem jot ñu àndante ak sëñ Moussa Fall ak sëñ Maxtaar Ngom mi ñoom ñëpp ba ci Laxat Gay mi ànd ñëw fii ci dëkk bi seen ñaari fan yu am solo la yu ëppoon na bañ a def la te nit ku nekk am rek lay sago te ma fàttali bisit bi nekk fii ànd Suxali Njaareem di yëngu ci sëñ bi te ngeen di seeni jëwriñ su ngeen ñëwee fii danañ ci sagu lool danañ ko bànneexoo lool dana rëy ci ñoom lool kon lii ngeen def dagg seen yi te ñëw bii ñëw rek Kawlax ga ñu wàcc bu doon teraanga rek doyoon na fa sëkk lu nekk suñu jaay def na ko lu ne def na ko lu nekk laa wax ci ay teraanga suñu daal def na ko jël bis bii def ko muy bisam saa bu ñu war a jëm si gàll da koy waajalal boppam ci teraanga ci lépp du toog ay njabootam duñ toog kon nag yéen ñëpp jërë ngeen jëf rek léegi sëñ bi fayal boppam seen jéego yàlla bu leen ci rëccu dara yàlla sëñ Tuubaa nangu lépp te gërëm ndax fay sëñ bi rek am solo sëñ bi gis na lépp liggéey bi ñu liggéey ak coono yëpp moom rek ko waral yàlla fay ñëpp yàlla gërëm ñëpp santaale yi itam kuréel bi ma àndal nga xam ne nit wàccuwaay bi ma am soxna Alimatu rek lañ ci am cofeel gi ma am ci moom lañ am ci moom bu ñu jëm si fii xam nañ ne ñoom ñëpp ci seen kër lañ jëm si dagg seen i te ñoom ñëpp ànd ñëw fii ñu ànd nii ba mu jeex jërë ngeen jëf yéen itam yàlla fay yàlla sëñ Tuubaa taxawul leen boppam santaale mboolem jàngati xasida yi nga xam ni ñoo dëkk fii ci dëkk bi te ñaari fan yëpp ñu ànd ak ñun bis bi di ñu gunge di ñu wettali am na ñenn ñoo xam ne fii lañ yenn am na ñoo xam ne ñu ngi ci jataay bi ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal yàlla ku ci ne lay ak bëggam ci xasida yi sëñ Tuubaa wamatal ko boppam ba teg ko ci loxo te yàlla sàmm leen bu baax suñu borom aar leen ngeen yeggale seen i yéen ñëpp ñuy wax ne sëñ Abdou Wade mi nga xam ne moom it Dakar la jóge ngir ñëw fekki si bis bii sëñ Baara Sàmm di sama rakk moom itam maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu ñëpp daal xam boo limee doo matal mbaa nga am ñoo bàyyi waaye ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp yàlla nañ ko fekk waat déwén ñu bokk waajal koor gi ñu fi daan ñëwee yàlla nañ ko fekk ak jàmm am na ay bis yoo xam ne daan ko fi amal sëñ Abib Ndiaye maa ngi koy nuyu ak mboolem jànkat ñoom sëñ Mbay Saar ñoom ñëpp di leen ñu jaare ci ñoom ñu nuyul ma jànkat xasida yi fi nekk yëpp ni ma ko waxee démb rek seeni jataay ñu bokk ko ak yéen suñuy neex dañ koy bànneexoo dañ koy tiitaroo ci yéen kon nag li ngeen di def am na solo lool waaw kon yàlla taxaw leen bu baax a baax ba sëñ Tuubaa kon nañ ñaanante rek te jot na yallaahu ya rahmaanu ya rahiimu ya barru ya kariimu ya aziimu yallaahu ya rahmaanu ya rahiimu yallaahu ya man la alhamdulilah nan sant yàlla bu baax bi ñu suñu borom boole sëñ Tuubaa ñuy cër bi ma fekk tey kaw suufa kaw ak doon àllaaxira man sant bu baax a baax nag sant sëñ Tuubaa rek sant sëñ Tuubaa محمدا وآله وصحبه والأنبياء واذكرته المقدمات ربيا